asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen waxtaan wala seen émission fagaru nag comme ni ñu koy waxee fagaru moo gën faju ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee bii nag vidéo tey bi mooy plante de la semaine nag comme rubrique la ci biir fagaru semaine bu nekk dina ñëw ci benn plante wax leen plante bi mooy lan ak nan lañ ko mën a jëfandikoo ci wàllum faj waaw professeur Ousmane Ndiaye kon ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw sëñ Pape ñu ngi lay delloo ziar di la nuyu yow it di nuyu waa chaîne bi yëpp sama xalaat TV di rafetlu liggéey bi. waaw kon xam naa ñu ngi lay fay di wax ni tey plante bi ñu bëgg nga defal ñu ci ay nga jàngatool ñu ko. wax njëriñ yi mu am nit ñi mën koo gën a bàyyi xel gën ko mën a fonk mooy plante bi nga xam ne mooy ngeer. waaw ngeer xam naa ñu bari xam nañu ko Sénégal ngeer ñu bari na fu mu am ci Sénégal. waaw plante ngeer daal lañ bëgg nga ñëw waxal ñu mooy lan. lan mooy ay njëriñam ci wàllum faj. waaw sëñ Pape ngeer moom plante la boo xamante ni wala garab la goo xamante ni defe naa Sénégal ñëpp xam nañ ko ba boog ñu bëri xam nañ ko defe naa ni boo déggee biir Ndakaaru bari la ci kër yi nga xamante ni ñi ngi jël xobi ngeer def ci seen biir waañ wala yu demee noonu maanaam di ko utiliser daal ngeer moom 90% sénégalais yi xam nañ ko plante la boo xamante ni dafa bëri njariñ bëri na fu muy sax ci Sénégal surtout la région de Thiès bi noonu bëri na fa trop moom côté Kajoor bi donc ngeer nag moom la ñuy wax la Nguera sénégalensis mooy le nom scientifique bi nga xamante ni ñu bëri dañ koy utiliser ndax ay njëriñam mu nekk plante bu siiw nag boo xam tamit du nekk plante bu mag moom en général hauteur am ay arbuste la waaw garab bu ndaw la ay 1 mètre 2 mètres ba 3 mètres su magee ba mat ay 3 mètres côté yooyu lay yem comprendre nga donc bu ko defee nekkul garab gu mais noonu la mën a meññee tamit xob yi noonu la mën a sëqee day noor moo tax plante bu mystique la nag tamit noonu la amee mystique tamit noonu la bëree mystique même ci côté mystique sax da cee mën lu bëree bëri moom ngeer boobu mais comme communauté médicinale bi moo ñu tax a jóg donc c'est une plante médicinale boo xamante ni Sénégal moom ñu bëri xam nañ ko ci wàllu soj maa ngi ci def benn recherche boo xam ne arrêté woon naa ko temps yi la parce que benn waaye daf ma wax lu am solo ni ma litaakool bii ñuy naan ñu ngi ko defaree ngeer wala bari na ci mais nag wóoruguma mais ci ay waxam waaw litaakool am na sirop am na comprimé mënuma ngeer base bi lu ci bëri ngeer la donc waaye te gis nga ñun buñ feebaree dem jëlee litaakool bàyyi suñu ngeer waaw ngeer nag lu baax ci soj la moom loolu moom Sénégal def naa ñëpp xam nañ ko waaw mais tamit damay faral di wax ni ñu ci bëri dinañ ci faj soj te duñ gis résultat. ça c'est évident. xaw ma yaa ngi bëgg a xam li ma bëgg a waxee yow sew laay wax de c'est-à-dire ñu bëri dinañ soj jël ngeer dem utiliser ko mais duñ am résultat bi. loolu lu ko waral. waaw kay utilisation bi mode d'emploi bi. d'accord ni ñu koy utiliser moo dul baax. parce que mas naa cee waxtaan ak sama benn jigéen. mun ma ngeer daal moom mi ngi noonu bu utiliser naa ngeer ba sonn mun ma ci dara mais ngeer Pape foofu li may wax li ci gën ci soj bu ko baxal kenn du ko baxal waaw loolooy problème bi moo tax ñu bëri duñu am résultat ngeer boo ci bëggee faj soj dëgg-dëgg doo ko baxal même ndox mi. da nga wax ni da nga ko war a répété waat nit ñi xam ko. non c'est vrai ñuy baxal ñëpp ñuy wax man li nga suñuy wax ngeer baxal la ñuy wax. waaw non xam nga koy fajoo ñëpp baxal la ñuy def. xam nga keroog waxoon naa la ko c'est-à-dire Sénégal moom garab moom baxal rek lañ ci gën a xam 90% yi te waxoon naa la garab dafa am ay façon utilisation waaw xam naa yooyu dinañ ci ñëw def ci vidéo carrément donc nag bu nekk mooy li ngay faj gis nga Pape benn garab bi mën na faj jàngoro yu bari ngeer mën na faj lu bari mais bu nekk ak utilisation nañ koy utiliser waaw ak quantité ba nga ciy jël sinon du la faj wala résultat ba nga ci bëgg du ci am. donc waaye bu dee soj nag moom kenn du ko baxal. bu dee soj kenn du ko baxal. baa bokk comme soj dafa yem nit ñi waa kay. loolu xam naa dégg nga ñu may xanaa. waa kay dina naa ci ñëw naa ci ñëw incha allah ni ñu koy utiliser. donc plante boo xam ne dafa baax ci soj. donc waaye gis nga donc mu nekk plante boo xam ne affaire gorge maanaam lu mel ni angine wala maux de gorge. pour gu ñagas daal. waaw daf ci baax comprendre xam naa ne sax pour vidéo bañ a gudd Pape léegi bu ci nekk dañ koy joxe ak utilisation rek ñu dem. bu ko defee même bu dee ñetti feebar sax mu doy. plante mën nañ ko xam nañ ngeer. ngeer waaw ko soxlaa jaay ko plante effectivement waaw léegi gratuitement waaw boo demee rek waaw moom 100 francs 200 yi dafa bari donc bu ko defee ñu ñëwaat arrière tuuti kon ci soj ki soj su amee ngeeram maanaam lu mat sëq da koy raxas ba mu set da koy raxas ba mu set
maanaam ñaari ndox ba ñetti ndox su ko defee nga xam ne ndox mi garab xob yi set na xob yi nag laa wax xob yi set na mu jël ndox xooj ko sotti ci ndox noonu bàyyi ko ba mu yàbbi mu noonu la koy naanee ndox mi sax jërul tàngal waaw ndox mi sax jërul tàngal donc waaye da nga koy bàyyi muy yàbbi ci ndox mi ngay naan nga xool. ngeer bu tooy. non bu wow sax mën nga ko am bu wow. bu wow waaw. d'accord kon boog ngeer bu wow bi ngay jël. wala xob yi mën na nekk bu tooy. mën na nekk bu tooy waaw mën na nekk bu tooy. toujours mooy jënd ay plante bu tooy bee gën a waaw mën na nekk bu tooy dama xam fan lañ ko weeree effectivement mais xam nga boo de waaw dañ koy jaay mais xam nga bu tooy bi ñu ci bëri mën nañ ko bañ a am. mën nañuy am bu wow bi moo leen di gën a accessible parce que même bu tooy bi boo ko jëndee ñetti fan ñeent day wow en général te am général am na ñoo xam ne amuñu déggéen bi nga am soo ne bu tooy rek ñoom fu ñu toll bu tooy bi lañu jël waaw kay d'accord ñaar yëpp a baax boo ci am baax na waaw kon baax na kon léegi xam gis dégg ngeen ko ngeer ngay jël xob yi raxas ko ba mu set wecc nga xooj ko ci ndox rek waaw ba mu yàgg ci ndox mi waaw ngay naan booy naan di du mu nga di waaw effectivement ngi noonu gis nga pour soj mais doo ko baxal donc kon ñëw nañ ci soj donc bu fekkee ki nga xam ne dafa amee problème mu dënn lu mel ni asthme exemple di sëqat wala problème mu sëqat waaw donc problème mu poumon dañ koy résumé yooyu yëpp rek ngeer baax na ci léegi su boobaa soit ñaar yi ngay àndal da ngay jël ngeer nga wut xottu biteel mais xottu biteel bi tamit foofu lu mat a précision maanaam moo tax dose toujours day am solo xottu biteel bi jël ci ñett wala ñeenti xob doy na sëkk ñeenti xob xottu biteel su bëree ba bëri ñeenti xob yi mën nañ ko wane waaw waaw garab yi ngeen di gis mu fekk ay xottu biteel mi ngi nii sax ci suuf ay xobu xottu biteel la dañuy vidéo fi ñuy filmé waaw moom boo ci jëlee ñett rek doy na mais su boobaa nag moom mën nga koo baxal yaa ngi gis su boobaa xottu biteel mën nga koo baxal mën nga ko xooj waaw mais bu la neexee tamit nga infuser ko maanaam nga tàngal ndox mi sotti si bàyyi leen bañ sedd nga commencé di ko naan donc bu waay donc su boobaa problème ñi nga xamante ne dañoo amee dënn wala asthme yu lay demee noonu mën nañ ko utiliser su la neexee tamit xottu biteel boobu nga remplacer ko par mbal garab bu ñuy wax mbal waaw mbal mooy meilleure plante ci asthme presque moom it pharmacie la li mu mën a faj dafa bari garab googu moom garab guy law la garab bu ndaw la moom it baax na ci biir ba waaw xam naa duñ comme que ñëwuñu ci moom après la dinañ ci ñëw mu ci garab waaw médicinal léegi bu ko defee moom it boo ko booleeg mbal boobu tamit maanaam ci wàllu asthme wala wàllu sëqët wala wàllu poumon bronchite yooyu yëpp moom daf koy faj su boobaa tamit comme ni nga utiliser woon kii bi nga ko utiliser ni nga utiliser woon moo ko xottu biteel bi da ngay jël ngeer bi jël mbal bi boole leen baxal di ko naan wala nga boole leen infuser ko di ko naan donc waaye waaw donc nu mu tuddati ngeer dafa bëri lu mu mën a faj ay njëriñ même ba ci ñi nga xamante ni am nañu li ñuy wax dysenterie mooy biiru tañ ñi nga am mooy biir buy daw wala waaw genre biir buy daw la mais bokkul ba tey quoi waaw non biiru tañ ñi li ko joxe mooy amibiase ça veut dire biiru tañ ñi mooy ki nga xamante ni soit day dem toilette waaw day daw mais bu demee toilette du ci dara du génn wala bu demee toilette li génn lu ritax lay nekk wala bu demee toilette tuuti mooy génn waaw day am envie toujours di dem toilette bu demee du normal daal du normal mais tuuti mooy génn wala liy génn tamit da ngay gis day retax donc waaye parfois mu am lu weex lu mel ni ñandaxit ak yu demee noonu donc waaye loolu mooy biiru tañ loolu tamit kii bi dama foogoon biiru tañ mooy koo xam ne biir buy daw ba daw non loolu moo ko teg biir buy daw bu ko defee biiru tañ moom li tubaab di wax la dysenterie amibienne xobu ngeer yooyu baax na ci xobu ngeer yu baax na ci su ko noo koy def ni ñu koy utiliser wala même utilisation bi rek moom da nga koy baxal su boobaa tamit boo bëggee mu gën a am efficacité da ngay wutu xobi goyaab boole ci ñetti xob wala ñeenti xobi goyaab boole ko xobi ngeer yi baxal ko di ko naan par kaas moom it da baax na ci te même loolu noonu boobu ma joxe noonu nga xam ne day faj amibiase noonu la gaaw ci biir bi metti tamit wala bopp bi metti muy ngeer bi ak goyaab bi mais goyaab bi su boobaa tamit ñetti xob nga ci wutu la ñeenti xobi goyaab moom bi boole ko baxal ko di ko naan par kaas donc waaye soo ko baxalee mën nga ko seeg rek solaat sa butéel boo xamante ni 1 litre la wala yu demee noonu di ko consommer waaw donc même ba ci wàllu góom yi nga xamante ni soit du ñu wér wala dagg-dagg wala góom yu yàgg moom it boobaa boo amee ngeer bu tooy bi exemple nga tuccal ko maanaam nga dëbb ko ba mu nekk pat
nga taf ko ci diw ko ci kaw kooku bu dee dagg-dagg wala kii nu mu tuddati góom moom it boo ko ci tafee noonu da koy cicatriser da koy wowal même lakk-lakk soo da koy faj noonu ba mu nekk pat nga waaw nga la kii ko ci bu la neexee nga takk ko ci xam nga bokk lu jëm ci wàllum dermatologie waaw da ci aay mais su boobaa nag ngeer bu tooy bi ngay jël nga tooy bi tuuti kiyal ko riitale ko ba mu nekk pat xam nga tooy noonu nga jël ko taf ko ci fi nga xamante ni ay heure rek yu demee noonu waaw yooyu yëpp am nañ quelques njëriñ noonu lañ koy fas yéene defee chaque semaine dina ñëw wax benn plante waaw xam naa si dañ ko def ñoo xam ne mooy gën a direct moom incha allah vidéo bi beneen vidéo samedi bi ñëw plante de la semaine bi bu ñëwee rek dañ naan plante sàngam maanaam yan feebar lay faj ak nan lañ koy jëfandikoo boo defee nga ñëw rek dugg directement plante sàngam dina faj feebar sàngam ko bëgg ci nii comme ça parce que nit ñi loolu la ñuy gën a soxla effectivement feebar bi muy faj ak nan lañ ko utiliser waaw effectivement ok xam naa ngeer li nga wax ni plante bu xaw a parce que man dama ko doon seetlu dafa may jamono ma yoroon tool Mboro mais xam nga foofu dafa bari macha allah effectivement effectivement waane dama seetlu ngeer bi maanaam même bu ñu nekkee ci diggu noor bi waaw benn ñax bu tooy amul lu dul fi ngay roose xëy na yow di bay kese bu am ñax bu tooy ngeer yi dañuy naat continuer naat même bu ñu nekkee foofu kooku loolu seetlu woon naa ko ba ne dafa seetlu naa tamit maanaam jur gi lu ñu xiif di wër lu ñu lekk te gisuñu ko ci àll bi du ñu lekk ngeer bi effectivement gis xar yeeg ba yéeg nag yi ma doon gis foofu ak fas yi gisuma ñuy laal ngeer yi duñu leen lekk ngeer yi loolu moom marqué woon na ma effectivement moom seetlu woon naa ko waaw comme que duñ dugg ci côté mystique bi nag duñ ci dugg mais côté day laal bi waaw mais ngeer plante bu mystique la moom it plante bu mystique la mën na lu bari mën na faj lu bari ci wàllu feebar waaye ci wàllu mystique tamit mën na ci lu bari waaw lu bëri moo tax même fi muy sax su fekkee da ngay bay parce que dañ tool bi ñu doon bay dafa am foo amoon ngeer yu bari ñu dindi ko fi nga xam ne ngeer nekkoon na fa nii nga dindi ngeer yi ba mu kii sànni ko après boo bayee tool bi yëpp place yi nga xam ne juste ngeer dafa saxoon plante yi fay nekk ñoo gën a ngan gën a développé fruits yi ñuy am moo gën a mag fi nga xam ne ngeer sax foon loolu yëpp ay remarque la moo tax mag ñi am na secret yu ñu ci daan def noonu pour nga xam ne da ngay dindi cat pour dindi cat ngeer ci ngeer ci gis nga mais malheureusement gars yi du ngeen ko war a jëriñoo parce que dañoo préféré di wax rek wàllu paj waa kay effectivement xam naa yooyu moom waaw ñu wala moom gars yi ñu ko bëgg xam seet si la rek amen professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf ci sa temps bi nga jël merci nga jël jógee Kër Massar ñoo ko bokk effectivement vraiment ñu ngi la ciy remercier ñoo ko bokk vraiment yow it ñu ngi lay remercier ci initiative bi parce que lii lu am njëriñ la Pape tey nit ki mën na jëfandikoo ci loo xamante ni ñun wax nañ ko fi dem suñu yoon nit ki mën na jël utiliser yàlla defal ko ci mu wér te loolu tiyaaba boobu rek ñun xamuñu nu mu toll donc nag moo tax loo xam ne jërul xeeb mooy ni ñu ko waxee woon sànq rek nit it mën na ñëw ñu jóge fi yàlla na yéex ay siècle wala ay at ci kanam nit mën na ñëw ba tombé waat ci vidéo bi gis li ñu doon wax fekk mi ngi ci doon def ay recherche mu demaat defaat ci ay yeneen recherche trouvé ci loo xamante ni mën na faj yeneen maladie yoo xamante ni xam nga addina dañu woon kenn du ko faj bu ko defee nag yooyu yëpp nag mu jóge woon ci yow rek ndax yow yaa am initiative bi donc ñu ngi lay sant yow di la gërëm di ñaan yàlla bàyyi la fi rek ba lii mën a continuer bu baax la jërëjëf amiin jërëjëf merci jërëjëf dig daje semaine bii ñëw ci plante de la semaine incha allah merci jërëjëf